am heure yoo xam ne ci bis yooyu moo xam guddi wala bëccëg def ci wéetal sunu borom di ko mën a jaamu mbokk yi ñu ngi sant yàlla boo xam ne amul benn buur boo xam ne boo ko jaamoo jaamum njëriñ la boo ko jaamul ñàkk jaamu bi indi la loraay ko du yàlla subhanahu wa taala yàlla moom moo def adduna bii mu nekk këru liggéeyukaay adduna da ngay liggéey sa digganteeg environnement bi pour nga am loo mën a dundee sukkandiku ci ba doo tooñ sa moroom parce que nit ki bu liggéeyul rek amul ci leneen lu muy jëlee rek bu fekkente ne nekkul lool koo xam ne ragal na yàlla mën na koo jëlee koo xam ne yàlla du sopp ko kon adduna bi yàlla def koo def muy këru jëf këru liggéey waaye nag mu nekk këru jëf boo xam ne li nga war a am sa digganteeg sa borom ëllëg fii nga ko war a liggéey kon adduna am na solo lool li tax mu am solo mooy lii tax nga taxe ëllëg fële fii nga ko mën a liggéey kon adduna boobu nag ñaar moo ko seet nga liggéey pour mën a dund ci sa adduna waaye nga liggéey pour sa digganteeg sa borom pour ëllëg mbokk yi ëllëg mooy kër goo xam ne mooy këru fay bi lépp loo fi liggéey soo demee ëllëg yàlla subhanahu wa taala foofu la koy faye kon loo fi mën a jëf ci lu baax rek du doy mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki dafa war a nekk ci àdduna comme koo xam ne rek dafa taxaw ci trottoiru tëli di xaar oto yi wàññee ko mu jéggi dem ci beneen trottoir nee na nit ki ni mu nekkee ci àdduna dafa war a mel ni koo xam ne rek nee na yàggaayu nit ki ci àdduna dafa mel ni ku taxaw ci tëli bugg a dem ci beneen trottoir bi taxaw di xaar oto yi wàññee ko mu jéggi nee na distance boobu nit ki di def ci trottoir bi pour mën a jéggi mën nañ koo comparer ak nit temps bi muy def ci àdduna lan la bugg a wax foofu mooy ñun fii escale lañ fi def dañuy jéggi dem ëllëg àllaaxira yawmal qiyaamati kon escale bii ñu def fii nag nit ki war nga góorgóorlu ba bul yàkkamte ba def li neexul yàlla góorgóorlu ba bul yàkkamte ba def loo xam ne day indi loraange sa diggante say nawle ak say bokk moo tax yonent bi nee na nit ki bu xamee noonu àdduna bi rek dina góorgóorlu diggam ak boromam waaye dina góorgóorlu diggam ak ay mbokkam mu ne wala sax mu nekk nit koo xam ne dafa mel ni surga boo xam ne dafa nekk ci dëkk wala nit koo xam ne dafa dem ci dëkk di dox mission temps bi mu fay nekk pour ñibbiwaat nee na nit ki na jàppee boppam ci àdduna fi ku mel noonu mbokk yi nit ki bu jàppee boppam di xeltu saa su ne fii àdduna fii saxu fi dina fi jóge bés kon dina xool bu baax naka lay dundee diggante mag ay nawleem waaye dina góorgóorlu diggam ak boromam ba li ko yàlla subhanahu wa taala sant mu man koo taxawee parce que adduna lu mu neex ne lu mu yàgg-yàgg nit dina ko fi bàyyi dem ñu ci yàlla te nit kooku fu muy dem foofu mooy di sax benn nitu yàlla dañ koo laaj ñu ne ko ñi nekk ci biir bàmmeel lan lañ gën a yittewoo mu ne mbooleem ñi nekk ci bàmmeel boo leen yeewoon nga ne leen lan ngeen gën a yittewoo benn baat nañuy wax li ñu gën a yittewoo mooy ñu dellu àdduna ba mën a même bu nekkoon benn heure lañ fa dellu ñu mën a liggéey boo xam ne day représenté liggéeyu at ay bala ay ati at kon képp ku dugg ci bàmmeel rek di nga rëccu même boo doon def lu baax di nga rëccu boo doon def safaan di nga rëccu boo doon def lu baax yàlla bu la wonee tiyaaba yi ak li mu la waajal ak fi nga jëm ci aljanna di nga rëccu lii su ma ko xamee woon nii kon sama dund yëpp dama koy jaamu yàlla waaye it safaan bi boo doon def safaan ba yàlla won la mbugal bi lay xaar wala musiba di nga rëccu ne su ma sañoon kat su ma yëgoon lii du ma ko def kon ñi nekk ci bàmmeel lan lañ gën a soxla mooy ñu delluwaat àdduna même bu dee benn waxtu la ñu mën a góorgóorlu jaamuwaat yàlla loolu lan lay tekki mooy fii dafay jeex booy dem ci kër goo xam ne du jeex nag loo mën a góorgóorlu mën ko faa yóbbaale du doy parce que dem bi xamoo fa kañ la xamoo tëraay bi kañ lay jeex kon nit ki war nga góorgóorlu tiyaaba jafewul mbokk yi doomu aadama jullit bi bu comprendre diine l'islam lépp lu muy def ci diine rek da ciy am tiyaaba kon ñu góorgóorlu ci loolu ginnaaw si loolu mbokk yi
maa ngi dénk sama bopp di dénk mbooloo mi ragal yàlla parce que ragal yàlla moo mën a jëriñ nit fii ci àdduna moo mën a musal nit fii ci àdduna waaye moo ko mën a jëriñ ëllëg yawmal qiyaama ginnaaw loolu mbokk yi ku ne xam na dañoo jóge ci at bu bees muy atu gàddaay bi atu jullit ñi yàlla nag li muy bëgg ci jullit boo dundee ba at bi dellu si at bi bu dellu see da ngaa war a toog nga xoolaat sa bopp poser sa bopp ay question ci biir at bii nga nekk bi nga génni am na say nawle yu bëri say mbokk say moroom say mag say rakk say baay say nangam yu bëri yu nekkoon ak yow yàlla jël leen ñoom defuñu yàlla li tax yàlla rocci leen jël leen yow defaloo yàlla li tax mu bàyyi la fi yàlla bàyyi la fi ci coobareem nga dund ba at bi dellusi kon war nga xoolaat sa bopp nga xool nga def lu ñuy wax muhaasabatu nafs nga auditer sa bopp régler sa bopp nga xool lan laa def ci at bi wees loo xam ne lu baax la nga yokk ko nga xool lan nga def ci at bu wees ci loo xam ne yàlla bugg ko ak loo xam ne safaan la nga moytu ko loolu mooy tax ëllëg man ngaa dajeeg yërmande yàlla subhaanahu wa taala parce que amul kenn koo xam ne wóor na ko ne déwén at bi dina ko fekkee amul ku mu wóor loolu ci suñu borom la aju comme wóoru la ndax at bii di ñëw di nga ko fekkee kon at bi nga wees calculer nga xool li nga ci def lu baax nga dolli ko xoolal li nga def ci safaan ak loo xam ne neexul yàlla nga tuub ko jéggalu ko nga dugg ci at bu bees at boobu nga fas yéene ci defal yàlla subhaanahu wa taala heure bu yàlla ñëwee nga xam ne nekkoon nga ci njub mbokk yi yàlla nee na nañu góorgóorlu bañ a mel ni waa banu Israël yàlla def leen joxoon ay xéewal yu baree bare waaye dañoo mujj rek amee ay caay-caay ak i mbon yu bëri ba yàq seen kër yi waaye yàq bi law ba ci biir penc bi ba ci dëkk bi moo tax yàlla nee na nañ ragal yàlla tey fàttaliku tëraayu bànneel xam ne amul benn nit boo xam ne dina ci mucc ëllëg yawmal qiyaamati amul benn nit buy mucc ci jéggi siraat waaye tëraayu bànneel kenn du ci mucc loolu boo koy bàyyi xel di nga bàyyi xel say mbokk doo tooñ sa nawle wala boo juumee ba tooñ ko na nga góorgóorlu fexe koo jéggalu waaye di nga góorgóorlu sa diggante ak sa boroom kenn mënul matal lépp waaye nga góorgóorlu ba li yàlla wax nga ciy jéem loo man mbokk yi waa banu Israël ñoom dañoo yemoon ci caay-caay foo xam ne dañoo demoon ba yematuñ ci def lu bon mais dañu koy def ci mbedd mi te kenn amul sañ-sañ tere loolu mbokk yi caay-caay bu demee ba nit ki di ko fesal ci mbedd ba pare amul kenn ku am sañ-sañu tere loolu musiba ñëw na kon ñun xeetu yontu yàlla moom alayhi salaatu wasalaam yàlla mu ñuy fàttale ne loolu waruñu dal te nañu góorgóorlu mbokk yi yonent bi nee na ku muus dëgg nee na koo xam ne mooy koo xam ne dafay préparer boppam dafay waajal boppam diggam ak boroomam di waajal li nekk ci ginnaaw dee mbokk yi lan moo nekk ci ginnaaw dee mooy bàmmeel yàgg na tëraay bi yàgg na loo fa def fa la lay fekk bu dee lu baax daf la fay fekk bu dee safaan wal iyaazu billah daf la fay fekk xanaa nga ànd ak njéggalu yàlla moo tax yonent bi nee na ku muus mooy koo xam ne dafay waajal boppam di waajal bàmmeel ci ay jëf yu baax waaye nee na ku wayadi koo xam ne muusul wayadiwul yembul ku yembadi nee na mooy koo xam ne dafa foog ne dund bi fii la yem ci àdduna mu topp poñetu àdduna rek di mébét di teg rek dinaa def lii ba dee xëy rek ne ko kirtim mbokk yi loolu bàyyiwul kenn ku ne war naa bàyyi xel loolu àdduna fii lañ nekk kenn mënta ñàkk liggéey ci àdduna pour nga am loo dunde ak say njaboot waaye bu mu tax mukk nga fàtte yàlla subhaanahu wa taala mbokk yi Omar ibnul Xattaab nee na ngeen di góorgóorlu di auditer seen bopp di vérifier seen bopp nit ki bu toogee ba guddi journée bi yépp na toog auditer boppam xool lan la def ci ay jëf yu baax lan la def ci ay njuumte mu régler boppam loolu day tax ëllëg dootu ko def mu ne loolu day tax ëllëg yàlla bu la ko naree defal bu la naree auditer day fekk yow defal nga sa bopp ba pare nee na ngeen di peese seen jëf yu baax yi ak seen jëf yu bon boo peesee li ma liggéey tey ci journée bi ndax lu baax moo gën a bëri lu safaanu bu dee lu baax moo gën a bëri nga sant yàlla yokk ko waaye bu dee li ko jëf yu ñaaw moo gën a bëri nga tuub ko kon loolu
dina tax nit ki mucc ëllëg yawmal qiyaama. mbokk yi yonent bi nee na doomu aadama bi war na am ñeenti waxtu yoo xam ne daf koy sàkkal boppam. war na am waxtu boo xam ne wala bis boo xam ne ci heure yi daf ciy wéet ak boroomam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala di fàttaliku yàlla subhaanahu wa taala wala di ko jéggalu même bu dee 30 minutes nga koy def wéet yaa xam da ngay julli suba wala tisbaar wala gée ak heure bu manti doon war nga sàkkal sa bopp ak loo ñàkk jot benn heure boo xam ne da nga ciy deeyaale sa borom di fàttaliku yàlla. waaye doomu aadama bi jullit bi war na am benn waxtu boo xam ne def ci xel di auditer boppam di xool man ndax defuma lu ñaaw ci sama digganteeg samay nawle samay bokk, ndax yàqaluma doomu aadama, ndax defuma nit lu ñaaw, waaye est-ce que li ma yàlla sant maa ngi koy def. nit ku ne war na am heure boo xam ne mu ngi ci régler boppam ci loolu. waaye nit ki war na am benn waxtu boo xam ne daf koy wéet ak ay mbokkam. nit mënalul boppam dara, nit mënul am dayoo doonte lu dul ay mbokkam dañ koo jàppale. suñu waxee ay mbokkam li jiitu mooy ay dëkkandooram. mbokk yi nit bu juddoo mënalul boppam dara, nit bu faatoo mënalul boppam dara, nit bu xewlee gisul nit ñi day tuuti. kon war ngaa am waxtu boo xam ne ak loo xat-xat naan ko jagleel say mbokk, say dëkkandoo, waaye say njaboot yoo xam ne da ngay saafonte ñoom. waaye mu am waxtu boo xam ne doomu aadama bi war na nag dajale yooyu yëpp nag def lu ñuy tuddee synthétise. mu synthétiser ko, maanaam li ma def lépp lan la ma war a jural. bi ma duggee samay digganteeg samay mbokk yi est-ce que yokkoo naa ci, est-ce que gis naa kuy yàq ma jéem koo defar, est-ce que gis naa koo xam